wax dara équipe bi kan nga ci xam ba pare kan ak kan. équipe bi waaw. Sadio Mané Pape Gana Gueye waaw. Pape Bokar Diouf la defe naa Diouf la sant daa Bokar Diouf. waaw waaw. ak xale bu góor boobu Pierre Mendy waaw. waaw man de ñooñu laa ci jot a xam. waa léegi Pape Thiaw nag dafa woo Henri Camara ak Fadiga pour ñu ñëw football si mondial bi ñu jëm gars yu bari nag loolu daf leen métti dañ ne waruñu woon woo ñooñu mooy loolu yow d'accord nga ci ñu woo Fadiga ak Henri Camara pour ñu football. d'accord naa ci ndax sport la rek xale yi moom lépp luñ bëgg ci lu baax rek yan na leen ci yàlla jàppale ca kaw ca kanam rek. kon daal yow gis nga Fadiga ñëw football ak Henri Camara. waa gis naa loolu. kon El Hadj Diouf nag bëggoo mu football. non El Hadj Diouf mën na ñëw ndax mooy seen mag ñoom ñëpp. waaw mën na ñëw. nuyul Pape Thiaw waaw Pape Thiaw maa ngi lay nuyu lu bëree bëri. kon kontaan nga ci li mu def nii li mu woo Henri Camara pour mu football. waaw kontaan naa ci lu bëree bëri kontaan naa ci torop. dañu gis ne daal Pape Thiaw dafa dem woo Henri Camara woo Fadiga bàyyi fi booy yu bees yi loolu yow noo ko gisee quoi. wóor na yàlla wóor na sama siri sama jabar wóor na sama siri sama jabar ndax du ma si sant foofu Sénégal man championnat li sama laa seetaan du ma si sant Sénégal sax buy fubal. léegi équipe Sénégal man moom xam nga Sénégal am na équipe loolu laa xam waaye xam nga sax Sénégal balam ni mu demee. waaye xanaa dëggoo Sénégal. wallaay Sénégal laa dëgg man noonu laa mel rek. léegi joueur yi Sénégal équipe bi. xanaa xam nga si kenn sax. man kay du Fadiga. ki nga bokkaloon bi may liggéey Maris kooku laa xam ci baykat bi Fadiga. Fadiga kooku xam naa ko bu baax a baax. jërëjëf.